Assalamu alaikum mbokk yi maa ngi leen nuyu ku ci nekk turam santam. Hoy venimos con las clases básico de español y wolof. Assalamu alaikum mbokk yi tey noo dikk ci classes básico wolof ak espagnol ak wolof yi tey dañuy dikk si waxtu yi classe yi nu mujjee woon defar waxtu yi mooy li nga xam ne moom moo ñu defe woon ngir nu mënaat dugg tuuti ci li nu nekkoon di jàng na ni ngeen ko gisee nii tey nu dikk ci waxtu yi nag naa leen si leeralal bu baax las boo gisee las féminine la waxtu yi ci espagnol lépp dafa dikkee comme ci arab waxtu yi féminine la las rek la amul los ok léegi bu ñëwee es la una en punto benneelu waxtu bu tegul dara son las 2:05 ñaareelu waxtu ak juróomi simili waxtu mooy horas waxtu yi mooy horas simili mooy minute yi minutos la ko espagnol di wax son las 2:15 quarto mooy fukk ak juróom espagnol quarto la koy wax français ni ka quart son las 2:20 ñaareelu waxtu ak ñaar fukki simili son las 2:25 ñaareelu waxtu ak ñaar fukk ak juróomi simili bu ñu ñëwee si fii son las 2:30 ñaareelu waxtu ak fanweeri simili bu ñu ñëwee si fii nag si espagnol bu ñu demee di yóotu fanweer li suuf dañuy yóotu gis nga fii ñaareelu waxtu la moo fi nekk waaye bu ñu ñëwee ba si fanweer dañuy yóotu ñetteelu waxtu bi toppa si ñaareel bi moom la ñu yóotu léegi bu ñu ñëwee ba si fanweer bi ñaareelu waxtu kenn dootul tuddati ñaar ñetta la ñuy wax ñettay bi li ñu koy waxee dañuy jëfandikoo menos wàññi ñaar fukk ak juróom la ñuy tàmbalee ñaar fukk ak juróom bu jotee rek ñetteelu waxtu mooy jot la ko espagnol di wax li ko waral ñaareelu waxtu lu ñuy jëfandikoo ok son las 3:25 ñaar fukk ak juróom bu jotee rek ñaar fukk ak juróomi simili bu jotee rek ñetteelu waxtu dafay jot son las 3:20 ñaar fukki simili bu jotee rek ñetteelu waxtu dafay jot son las 3:15 fukk ak juróomi simili bu jotee rek ñetteelu waxtu dafay jot son las 3:10 fukki simili bu jotee rek ñetteelu waxtu dafay jot son las 3:5 juróomi simili bu jotee rek ñetteelu waxtu dafay jot son las 3 en punto waxtu bi ñu doon wut nag muy ñetteelu waxtu soogaa jot moo nekk nii gis nañ ko ok léegi noonu duggal ci tuuti nin koy gën a mën a leer ndax nu gën ko mën a jàng ci dal ak tuuti tranquilidad na es la una en punto son las 2:05 son las 2:10 son las 2:15 son las 2:20 son las 2:25 son las 2:30 son las ¿qué es la? Son las 3:20 25 el 5 moo nekk nii 25 son las 3:20 son las 3:15 son las 3:10 son las 3:05 son las 3 en punto ok léegi dañuy dikk nan la ñuy waxe waxtu yi ci espagnol bu fekkee da nga bëgg xam ban waxtu moo jot nan lañ koy waxe ci espagnol ak nan la ñuy laajtee waxtu ki ngay xam ni xam nga ko ak ki ngay xam ni xamuloo ko ok bu fekkee espagnol la koo fekkee xamula
perdón. Me puedes decir qué hora es? saa yu nekk danga si pour favor ak teggin li ko waral ki xamuloo ko maanaam koo tasanteel ci mbedd mi xamuloo ko pour favor baal ma man nga ma wax ban waxtu moo jot baal ma man nga ma wax ban waxtu moo jot ngir yàlla pour favor mën na dikk ngir yàlla wala nga baal ma man nga ma wax ban waxtu moo jot qué hora es nag qué hora es mooy ban waxtu moo jot léegi ki nga xam ni dalay répondre bu fekkee singular la daf naan la es la una mu pox la simili yi si topp es la una benneelu waxtu ak simili yi si topp du fekkee plural la son las tres mën na la wax las tres mën na la wax la cuarto es el cuarto xam nga et cetera si léegi fii nii dafay es la cuarto y 10 ñeenti